mu mel ni sëñ Alioune Guèye dafa am lu mu ko waxoon ñu ko fa jaahada fiha bi siyaasati wa nada wa ilmin fahtada kulla mahtadi dafa ñëw fekk réew mi lëndëm këriis ci mbon ay caddo ñoo xam ne dañu taxaw rek nekk adversaire wax dëgg yàlla kër gi këru diine lañ ko mën a tuddee ndax moom taxaw na temm ci diine fa jaahada fiha ji sëñ Alioune Guèye waxoon roy na ko ci turandoom te loolu rek mooy li am solo muy taxawaayu diine dafiy def xeetu jaamu yàlla boo xam ne ci moom laa ko gisee muy woor 40 jours dafay woor fii 40 jours yoo xam ne bu ko jeexalee da koy boole di wàcc ay kaamil zikr ay turu yàlla bu koy jeexal dafay def ay bernde te yonent yàlla Muhammad waxoon na ci bernde nee na bu fekkee ne bëgg ngeen dugg aljanna def leen nii rek ñu ne ko lan mu ne afsu salaama wa aliyunal kalaama wa atihimu taama muy togg ñam joxe wa sallu bi layli wa naasu niyaamun tadxulul jannata te yooyu la boole dana taxawee julli guddi muy ci 40 jours yooyu day taxawee julli guddi bu koy jeexal mu togg ñam joxe loolu taxawaayam la moom kon roy na turandoom taxaw na taxawaayu diine kon moom wax dëgg yàlla seet si ngeen koo xam ne ku mat a seet si la waaye bu fekkoon ne moom rek la kon dana ci wéet waaye ànd na caat soxnaam soo xam ne la ñuy wax ne bu fekkee nitu yàlla boo gis mu àgg ci yàlla dafa am soxna su nekk ci wetam nekk ndimbalam mat sëkk palaasam mooy Adja Fat Diallo wax dëgg yàlla nekk na ci wetam jàppale ko dimbale ko te it alquran ñëw na ci loolu wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi wala sina xabusa la yaxruju ila nakida mu ne beeñ bu baax nga ji ca grain bu baax roosee ko ndox mu baax man yàlla maa ngi leen di laaj lan moo fay jóge ñu ne ko xanaa meññeef mu baax kon Cheikh Al Hadj Malick Diène di imam bi ngeen seet si tey am na soxna su baax suñuy wax Adja Fat Diallo mu nekk ci wetam kon seen njaboot lañ fay yaakaar rek mooy meññeef mu baax kon tabaarakallahu yéen yow Hadj bi Sow wax dëgg yàlla am nga mérite yow itam ndax liggéey bu rafet bi nga liggéey te xam naa ne gëm naa ne am naa yaakaar ne yemale woo ko ci moom yaakaar naa ne yaa ngi koy def ci réew mi kon rajo bi am na solo rajo bi yal na ko yàlla dëgëral yal na yàlla boole leen taxaw ñu ngi leen di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. maa ngi leen di nuyu kenn ku ci leen ci turam ak santam di nuyu ñëpp nag témoin biñ fi wax dégg naa ko yëpp maa ngi toog di ko dégg imaam mii ma njëkk ci ki baayam ak ndeyam ñoo ko njëkk a gërëm ba mu xamale ko dafa wàcce sama nijaay lépp ci kër gi papa moo naam ko jox sama yaay mu wàcce ko nag yëpp ci kër gi ñun ñii ñëpp imaam moo ñu yaay manqué lu ñu dara joboor lépp lu mu amul tey rek njaboot a ko ko tey bu duloon njaboot imaam am na fukki kër ci yoo bu duloon waajur mu toppatoo leen wàcce leen seen liggéey imaam am na téeméeri kër ci kees ndax liggéey na ko damay gàttal rek nag Cheikh Tidiane dafa ne woon ku sëriñ bi ñu gërëmal mu ne ko diwoo mu ne ko mu ne ko yaa baax waaye imaam moo baax Adja Fat Diallo lu góor baax ci kër jigéen a yor kër ndax boo ñëwee ci kër gi mu fasal la kanam dootoo fi dellu si boo ñëwee ci kër gi waxul ak yow dootoo fi dellu si imaam tey yor na Fat Diallo yor boo xam ne Fat Diallo itam déggal ko toog ci këram dimbale ko nag
daf ko dimbali ci biir ci biti dimbale na ko ci biir ci biti yor njabootam ñun ñi kenn merew ko ci àdduna sama nijaay day dem ñaanal ko yàlla soog a uy ji borom kon nag njaboot bu mu ji fii rek dina barke te barkeel ndax liggéey na ko jërë ngeen jëf maa ngi nuyu kenn ku ci néew ci turam ak jërë ngeen jëf ci ñu sant leen ci gërëm leen wax leen mbir mi ñëw nañu ba yegg si li nga xamante ne ci lañ war a tëjee ñu nekkoon fii ci kër Aji Imam Hadj Malick Diène fii ci Yoff gis ngeen mbokkam imam yeeg naay bi yeeg bilal yëpp gis ngeen njaboot bi Yafa Diallo ak ay njabootam kenn ku ci ne joxe nga fi seen shahada ci góor bu sell si nga xamante ne xam ne SN TV moom la ñu woon jëli concept émission bi ñu naa leen mooy fesal royukaay yi tey ñu ñëwoon fii ci Yoff Ngapparu ñu ñëwoon seet si imam Hadj Malick Diène Adja Fat Diallo ñu ñëwoon fii tey yéen fii ak ñoom waaye añ nañu def nañu macha allah di koy jaayeen ak si yéen waaye alhamdulilah yegg nañ nag fi nga xamante ne ginnaaw shahada yeeg waxtaan bi rafet ñi da ngeen Cheikh Mar maam Cheikh Mar waxtaan wi fi def ak yi ñu jëlee fii ci maanaam misaal ci góor gi ba koy misaal ci Seydi Hadji Malick taxawaayam ba ci seen Aliou Guèye ci abiyaat yi ñu doon joxe kon nag sant nañ leen gërëm leen nii ñu defal imam Hadj Malick Diène moom la ñuy defal fu ne kon nag teg leen fi seen baaraam incha allah ñu àndoon ak suñu caméraman Seydina Aliou Kane kon sant leen gërëm leen bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah.